아자 지금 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 fogo limi def yegu ci dara na yegu ci dara da waro na xam service di sen adresse ba ñew pompe ma nekk fetal nak fetal bima ci gëna ragal moy fetalu silence bu ne won piu sax nga mëna taw acha ko gatt robam chum ay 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 yo ay ay jog li acha ma nga wara jog dafa yag Dolly Arom, c'est une safa bien tamou di feusal tiafka arom ti bepp togg mo len di ñaanal koku jam